asalaamaaleykum mbokk internet yi daleen ak jaam Sen Sport 221. Malick Thiaw joueur Newcastle United moom la ñu tànn moo nekk meilleur joueur ci mois d'octobre bii nga xam ne moom la ñuy jeexal si gannaaw bi ñu gisee ne Newcastle jëndoon nañu ko waaye nag di ko teg ci banc bi mu mel ni bañ ko mosee ak léegi gis nañu ne am na xarañte lool ndax kat toj na ko ba jamono bi moom la ñu tànn moo nekk seen meilleur joueur ci weer bi nga xam ne mooy octobre bi. voilà kon mu mel ni jamono bi waxtu bi jot na xawma ay kayit lañ doon lijjanti xawma leneen la xanaa lépp war na sotti bokk jamono bi Malick Thiaw dafa war a dem équipe nationale bu Sénégal dafa war a teew te nag jamono bi jot na sëkk jamono bi muy nekk AC Milan nag xëy na manquim temps de jeu bokkoon na xëy na li gàllankooroon mbiri tax woowuñu ko woon waaye nag jamono bi changé na club te am na nag li nga xamante ne mooy temps de jeu ba tax ñu koy tànn mu nekk meilleur joueur kon nekk na ci meilleur niveau jot na nag ñu woo ko bu dee mbirum kayit la doon lijjanti bu dee lépp sotti na nañu ko woo ci match yi Sénégal di waajal bu ma kenn nag soxlawuñu keneen comme ni ko gars yi defee temps yi voilà di 6 amul 6 képp ku mën rek na ñëw CAN bii ñuy dem Sénégal demul ca pour honorer ay joueur am yi leen qualifié loo yàgg nañ fa jouer ay qualification yu baax dem ca CAN ba te jële wuñu fa dara coupe du monde bi ñu jëm itam les meilleurs la ñu soxla képp ku ñu mën a yóbbu na ñëw ku mën rek nañu ko jëli bu waxtu bi jotee bu ñu tànn ay joueur ñu tànn ñi mën yóbbu leen amul kii moo joué woon qualification kii nekku fi woon xëy na ñi joué qualification bu ñu amee lu ñu gënal ñooy dem ca CAN ba waaye dafay fekk ci jamono boobu ñu nekk seen meilleur niveau ndax boo defee qualification bu baax itam te amatoo temps de jeu ci sa club wala nekkoo ci sa forme wala nga gaañu yooyu yëpp du jar ñu lay yóbbu ndax doo indil Sénégal dara lu muy yokk ab lim kon képp ku mën nañu la convoqué bu ñu yeggee ci tànneef ga ñu xool ñi mën ñu yóbbu leen bu ñu fa gañee trophée Sénégal lañ koy indil man gëm naa ne Malick Thiaw jamono bii dañ ko war a woo suñu défenseur baax nañu trop Moussa Niakhaté Kalidou Koulibaly waaye nag am na ci ñoo xam ne commencé nañu jël âge te duñu fi nekk di sàggan di xoole ak di yéexlu Allemagne am fi jafe-jafe woo ko te ñu gisoon ne amoon nañu chance woo ko ne fi di taxawaalu bu fekkente ne daal ay mbiram sotti na nañu sélectionné dimbale mu wool ñu Malick Thiaw bii nga xam ne jamono bi mu ngi ci meilleur niveau ñu testé xool ba xam ana lan la ñuy jox bu defee lu ko war a mën a yóbbu CAN ko jëriñ ñu yóbbu ko bu defee lu ko yóbbu mondial maanaam mu def lu ay moroomam deful su boobaa it moom la ñuy yóbbu rek man loolu laa gëm mi gëm naa ne Malick Thiaw dañ ko war a woo ci jamono bii nga xam ne ma ngay toj foofu la nga xam ne mooy Angleterre ak équipe boobu di Newcastle United lii mooy sama xalaat ci mbir moomu Jérémy Frimpong moom joueur Liverpool la dafa blessé te gaañu-gaañu bu nar a yàgg nag la am match bi Real Madrid war a jouer digganteem ak ñii di waa Liverpool nga xam ne ci talaata bii la dina ko wute ak yeneeni match ndax juróom benn semaine la ñuy xem muy weer ak genn wàll bu mu war a toog te du ko football loolu Fabrizio Romano moo ko dal di xamle mu ngi ko jëlee ci Daily Mail moo dal di génnee xibaar bi kon Frimpong Liverpool dinañ ko namu weer ak genn wàll muy juróom benn semaine la war a toog yi mu dul football Arsenal mooy équipe bu anglais wala équipe bu Premier League bu njëkk a def lii nga xam ne moom la ñuy wax si muy jouer juróom benn match ci benn weer gagné yépp te encaissé wul benn bit voilà xam naa mën nañuy wax ne équipe sangam day joué woon na fi ay match weer ba mu dee te jëlul défaite wala ñu ne équipe sangam amoon na juróom benn victoire ci benn weer mais nag ni ko Arsenal defee loolu mooy li nga xam ne mooy wax ji juróom benn match yëpp joué na ko yëpp da koo gagné te encaissé wul benn bit Arsenal jëlu ko lii nag njël benn bi yoon la ñu gis ko ci taarixu English Premier League bu ñu sukkandekoo ci askatu kii ñuy wax Lisandro Martinez bi nga xam ne joueur Manchester United la dellusiwaat na ci entraînement yi ak équipe boobu di Manchester United loolu gars yi am na solo kon ñëw na ci entraînement collectif moom mi nga xam ne depuis daaw ba ren footballul ndax blessure bu mu amoon ci wóom bi mu ngi entraîné te njort nañu ne ci li nga xam ne mooy novembre bi le maanaam weer wii ñu war a dugg si voilà du yàgg dara dinañ ko gis mu dal di football ak équipe boobu di Manchester United gëj na football lool nag jege na at bu ñu sukkandekoo taskatu xibaar yi mars la su ma jumul wala février ba léegi footballul ndax gaañu-gaañu bu mu amoon ci wóom bi Lisandro Martinez gars yi wér na ba ñëw na ci entraînement collectif ak Manchester United